dañ ciy amal ab njaayum produit yi nga xamante ni day changer melokaanu nit yooyee nag xale yu jigéen yi ñoo gën a bëri nag su luñ koy jëfandikoo lu si mel ne nag saytu nemmeeku nañ si ay suppositoire sirop pommade waaye itam garabu olof yi nga xamante ni jigéen ñi rek dañ koy daal di jëfandikoo ngir daal di changer seen melokaan ñu jàpp ni rek loolee nag mën na leen indi ay jafe-jafe lu jëm seen wàllum wér-gu-yaram waaye itam mën na leen faat ab dossier la ñu teewee ko ànd ceeg Seynabou Diop Ka. jëfandikoo ay produits yu ñu homologué wul ngir mën a yokk say forme wala sax say ween mi ngi gën di jéggi dayoo ci réseaux sociaux yi ñàkk confiance ci sa bopp wala sax bëgg séduire ay góor nekk ay laaj yu ci daal di samp yaay Ndella Seck nag daal di nay dellu siwaat ci liy indi jigéen ñu ci bëri nag di jënd produit yooyu le xale yu jigéen ñi la plupart des filles dañuy jël ay injections ou des comprimés des suppositoires juste pour am yaram ou bien pour am ay ween ou bien pour am ay taat alors que man personnellement je pense que dañ koy def soit pour deux choses pour ñaari mbir benn bi mooy dañuy koy def pour charmer xale góor ñi benn bi mooy dañ koy def pour le plaisir. jeexital yi mu mën a am ci wàllum wérgu yaram al dinay takku bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Djibril Diop nekk ku xam-xamam màcc ci wàllum santé militaire. pour wax ci xale yu jigéen ñi léegi tendance yu ñu jël parce que boo xoolee xale yu jigéen ñi léegi dañuy jël ay doom pour yokk seen ay forme pour yokk seen ay taxawaay ak yooyu noonu ba mu jaral leen ñuy naan ay doom te boo xoolee doom yi léegi nii du def lu dul yokk leen ay effets secondaires seen biir yaram yoo xamante ne ñoom ci boppam duñ ko yëg mooy parce que boo xoolee lépp loo xamante ni day dugg ci biir yaram day jaar ci rein bi te rein lu ci bokkul rek da koy yàq te mooy indi ay cancer yoo xamante ne doo xam fan lañ koy jëlee ak ay feebar yu sew parce que boo xoolee léegi feebar yoo daanu gis bu njëkk da nga koy gis léegi feebar yoo daanu dégg bu njëkk da nga koy dégg léegi. Modou Gaye nekk ab jàngalekatu alxuraan daal dinay fàttali ban taxawaay ak ate la diine l'islam jagleel ñiy jël produit yooyu le position bi ci islam am nag mooy loolu ñuy def dafa xaraam mutlaqan lu xaraam buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko tere borom bi nag lu mu tere lu ne képp kuy sax di ko def xamal ñu ngi la ci bindal bàkkaar te bàkkaar yi boo ko deewaalee mën na la womat yóbbu la safara wala iyaadu billah kon xale yi jigéen utiliser ku ñu utiliser yenn produit yi mu déformer seeni forme moo xam produit bi dañ koy jël naan ko mu déformer seeni forme wala ñu diw ko seen yaram mu déformer seeni forme bu mu ci mënta doon rek xamal dafa xaraam preuve yu koy tegtale nag bëri na lool ci alquran ak sunna bu fekkee ci alquran la mën nañ ci jël benn fekkee sunna la aussi ñu jël ci benn alquran boo demee ci sourate Nisa aya 119 borom bi subhanahu wa taala mu feex ak gaa yi nga xam ne dañoo doylawul ni leen yàlla bindee ba mu jaral leen ñuy dem di ut yeneen produit pour changer ni leen yàlla bindee borom mu ngi wax ba'da a'uudu billahi minash shaytaani rajim wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna aadaana al an'aami wala amurannahum fala yughayyirunna xalqallah wa man yattaxidi shaytaana waliyyan min dunillahi faqad xasira xusraana mubina borom bi mu ngi wax ci gàttal ni ñi nga xam ne dañoo doylawul leen yàlla bindee ba mu jaral leen ñuy dem di ut yeneen produit pour changer ni leen yàlla bindee ne ñuy de nañ jàpp ne dañoo jël seytaane mu nekk seen kilifa te képp ku fi bàyyi yàlla jël seytaane muy kilifaam xamal la perte nga perte bu leer nañ mooy perte nga fii ci àdduna perte nga aussi tamit ci àllaaxira ko ay produit ngir jekkalaat sa yaram nekk na ab phénomène bu mën a yegg ba ci faat bakkanu doomu aadama loolu nag war naa tax ba suñu autorité réew yi taxaw temm ngir saytu njaayum produit yooyu le ngir mën a wattu kaaraange